Monsieur le juge, ce cahier contient des notes rédigées. J'attire votre attention sur les changements spectaculaires de style d'écriture, de ton et de point de vue. Ce que vous avez sous les yeux, ce sont les pensées intimes de plusieurs personnalités différentes. Si vous le permettez, quelques explications. Jolona insom ne ferry te ñoy dëkk ci atmosphère dina waw ne to ne ferry di rab nakal la ferry bak li classé won rek def lu sul ki bak prek fis noy casta de nga jël ga dañu ko tu sax yu la gëna dof la jël yon buñ dul xof konté go ram ci dul sok ci la mu ju melne classé ko ragne nañ ci bi ta ñu tek bola ci suñu sang ñu ñoy jihad underground borom classé ko ci ci maw ñu lay ciow lu lay rabal tagal xaju la sédé bi motna tolo ñe bi daxa fu bëss bi atwa sédé bi motna dañu lañ def fire and jor am fire ton talbo dem fire di xex ba ikop duñu fire jihad underground yeah jihad underground jihad underground ñet jëm gëna graw fil nga wing a real sound tamit chow ni chris bra jibu chow let's go oh no non yang no nyang nyo tim la so ya go turn me in there fuck so rum say yes oh yeah there is no need to run or to make me a fun you are cat fuck it now for you so nyang go stay put your hands in the air you know yeah okay def nañ back in the day dañ ye rob linga boy def nañ back in the day xamna ji dafa classique luñu dé boko déggé xamna dañu classique next level lañuy gëna yéggal fek yop dañuy japp tabal allez flam a loko ya memaro luñuy dé amuñu ci numéro dañu déggé luñu ra xamna ji man na ra ji da moy ñow dañu ra tek ci bir li nga xamne oh def la télé suñuy wëm boko déggé boko jëri ko ñi rapper ko man ko jeli ko right now nigga fasi kure lambi di mbokk tita lañ ko di koko yi ba de lo chéri koko yi rabba na ci nepp ji koto yi jele le wax ko soy li luñ man la di ko bring hip hop bi moy suñu trip natal bi nga jox di crime te ken gisul ci mom lu tilé ñu la sa arme ñu la sa car moy ñu sé militaire xara rek wala ci amul bay ci bi game war yo kin xana nga ba soru baba tatu torna dana ñi ñana matul laaj ci hat ënd ak ñu ta kaw kay tek ni hay tega tak ni soba te ni maf sori kaw ni onil check ma ci list di draf lu dul teñ ni 2002 ne brillé 2000 feu ne gina delu ñu rek ci bop bi rap ci ñu sa bop ken duñu stop first track di nga gis game ñu lem ar sa gatch ne yo siñu man a rap for them rek ka tek ko jaru nga kay wari kay fi man a jersey ko am de star de ñoon yalla mako de boñu songé da ngay télé kelé kuna lañu mané dañuy play fla kërëm ki ci VIP né Chris Boy bal bi ci terrain bi señu rap yéga na ci terrain bi laye sëriñ dara bi dañuy rap do ko téré tan wala yara bi yara bi ayo G from underground represent NMO from KS3 G from underground represent NMO from KS3 G from underground represent NMO from KS3 G from underground represent NMO from KS3